sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يكفيني الأقدار يا الله صفي البقاء به لي فيك يا الله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآله وصحبه ذوي نوال الوالي mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq yi ci nuyu bi Cheikh Mamadou Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naa li nga xam ne fas yéene ko liggéeyal islaam rawatina maamam ju baax ji suñu borom def jox ko kattan lu ba mu def ci lu kawee njortam ak mbooleem rakam yu baax yi di nuyu mbooleem jullit yëpp di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu jóge muy weeru màggal gi ak weeru tedd wi di weeru gàmm gi nga xam ne day mel ne rek sëñ bi yàllaa ko lëkkale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daanaka lañ naan kii alxamis la kii àjjuma ñu ci ndokkeel jullit yëpp di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba njàgg koo fekke mu mel ne rek boo gisee jotaay bu mel nii da ngay xam ne kuréelu liggéeyal ku tedd ki nga xam ne baaxoo na koo amal ci ay yëngu-yëngoo muy dañ naan rabiiyaat di dundal weeru gàmm gi ni ko sëriñ bi waxee ne suñu borom moo ma woo ngir muy dundal weeram wépp muy weeru gàmm gi nga xam ne da ko daan def wax na ne ahyaytu mawlidan nabi min asashi wan xaadali fawqal muna fi hamsashi xam ne daana ko dundal lu yàgg daanaka njëkk woote bi sax gàmm googu moo tax kuréel gi ginnaaw bi mu noppee ci 4 safar gi ak yenn yëngu-yëngoom mi mu gis ne gàmm gi kon ngir roy ci sëñ bi dañ ko war a dundal ndax ku ne xam ne ne gàmmu njaareem ñëpp ko yëgoon loolu nag ñu baaxoo koo àndal ak waa Muxaddamatul Xidma rawatina Sëñ Jiidu Buso mi nga xam ne moom ci communication bi bokk na ci ñi ngi ko daan baaxoo àndal kon kuréel gi ñi ngi leen ci sant bu baax ci loolu di ñaan ñu yàgg koo fekke am na ay tomb yu bari nag yoo xam ne daanañ ko baaxoo waxtaane ak waxtaanu mag woowu tey jii nag ñu indil leen waxtaan woo xam ne ci diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm muy bayit woo raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkko ci sama borom la wax ngir ma nekk ki koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ma nekk jaamu bu yàlla bu ko nangu bayit woowu nag lañ bëgg a jàngat rawatina ñaari baat yooyu ci nekk muy turu sëriñ bi muy abdullahi wa xadimu rasulihi te wax na ko fu ne tuddee nga ma yow yàlla sama ma nekk sab jaam ak kuy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fas yéene ànd ak nag borom xam-xam bu mag di Serigne Cheikhouna Ndiaye Jalal bokk ci kuréelu liggéeyal ku tedd ki di koo xam ne fii da jànge ginnaaw mu dem Mauritanie ginnaaw bi mu am ay lijaasa di wéyal am njàngam ba tey ci université yu mag yi di jàngalekat tam di gëstukat rawatina nag xam-xamam gën a màcc ci wàllu làkku arab ak wàllu diine ak yu ni demee kon moom lañuy fas yéene àndal tey ngir bañ a guddal rek ndax xëy na li ñuy jox ci ay simili bariwut dama koy jox mu nuyoo rek ginnaaw bi ñu soog a wéyal jotaay bi suñu seex naa kon bisimilah. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin thumma ma baad mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayiba ci jiital ci nuyób ak ziar bi Mawlana al Xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér gi yaram ba naal yi mu bëgg a àggale yëpp mu àggale ko ci ñoo ànd koog moom na mu gën a matee di ziar bu baax baax kuréel liggéeyal ko tedd ki nga xam ni ñooy taxawal jotaay bi mu nekk benn jotaay ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci keppaaru sëriñ bi di la sant bu baax baax sëñ Abdoul Ahad ci ubbi gu am solo gi waaye tamit di sant bu baax sëñ Abdoul Qadir mi nga xam ne mooy coordonné mbir mi lu jëm ci wàllum communication di sant bu baax baax nit ñi topp ñëpp bismillah. jërëjëf suñu Cheikh naa ci nuyoo bu am solo boobu di santaale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ak mbokk yi nga xam ne dañ ko ànd ak ñoom ci yaatal gi mu mel ne bayit wi lañu war a jàngat muy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi wala ma lay jox rek nga xëy na firil ñu bayit wi ci maanaa bi xëy na waaye nag ginnaaw bi nag nga faram fàcce ko ba mu gën a leer lan mooy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi ak jërëjëf ci laaj bu am solo boobu bayit la woo xam ne dafa làmboo ay mbóot yu bëree bëri li ko waral mooy bayit ba mu jeex daanaka tafin la boo ci jël rek mënu nga ci def mawdoo maanaam tafin la bu ñu ci jël rek ci misaal bu ñu jëloon raama rasulullah ñu jël rawmu ñu jël rasulullah
loolu rek daanaka bu ci nekk boo ko beroon moo dooma boppam la waaye tamit buñ jëlee xidma gi nekk ci biir kaw ni xadimahu xidma ci muridiya loolu rek mën na moo dooma bopp waaye abdullah maqaama ubudiya loolu rek bu ci nekk kon bi ñu doon tasbiir yi bu ci nekk comme moo dooma boppam la waaye nag maa la yudraku kullu laa yutraku jullu maanaam lépp loo xam ne maanaam bu lépp mënta mat tamit maanaam li ci xaj bi incha allah ñu indi ko kon baydu bi ñu ko doon firi ci firi bu tënku dañ naan raama rasulullahi min ilaahi maanaam yonente yàlla bu tedd bi moo sàkku ci sama borom raama sàkku na rasulullah yonente yàlla min ilaahi ci sama borom lan la sàkku kaw nii xadimahu man sëriñ bi ma nekk liggéeykatam moom yonente sallallahu alayhi wasallam ndax damay yem ci nekk liggéeykatu yonente sallallahu alayhi wasallam mooy déedéet wa abdallah waaye nekk jaamu suñu borom kon mu nekk ñaar yoo xam ne boo ci jër rek matoon na émission ci maqaamul ubudiyya ak li nga xam ne mooy xadima ci baydu yi tamit daanaka nekkul gan ci mbindum sëriñ bi daanaka bu ñuy xool ci am mbindam dana am ay bayt yoo xam ne dana nuroog moom daanaka bu ñuy fàttalu ko rek ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin dañ ci gis ala lasi talaba kawniyal xadim ala lasi talaba kawniyal xadim bi mu jël ci nabi salaam ne ala lasi talaba kawniyal xadim yàlla nekk ci ki nga xam ne moo sàkku ma nekk ab liggéeykatam kawniyal xadim lahu doole indi julli gi nag muy salaama dil bariyatil xadim kon mu nekk loo xam ne bu ñu dugg ci mbindum sëriñ bi dañ ciy gis ci ay béréb yoo xam ne day feddale ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam mu sàkku nekk liggéeykatu sëriñ bi nekk liggéeykatam foofu tamit am na benn taxawaay bu ñu fa war a taxaw loolu day wane ne du caaga ne nit ki mooy bëgg nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nit ki mooy bëgg a liggéeyal yonent bi rek liggéeyal ko ndax liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk maqaam mu kawe kawe moo xam ne ngir nit bokk ca faaw suñ borom moo koy tànnal boppam faaw suñ borom moo koy tànnal boppam bu fekkee yonent bi comme neex dugal ko ci comme neex génnee ko ci kon baa yonent bi day ñëw rek ne sëriñ bi dugal naa la ci waaye pouvoir bi sori gi mu sori moo tax yonent bi dafa ñëw dagaan ci suñ borom ne ko dama bëgg kii nga def ko mu nekk sama liggéey moo ko tànnal boppam waaw foofu liñ ciy déggwaat tamit mooy ñu bëree bëri xëy na ñoom ñooy sàkku nekk liggéeyu yonent bi salaam waaye sëriñ bi bëgg gi mu bëgg nekk liggéeyu yonent salaam yonent bi bëgg gi mu nekk sëriñ bi nekk liggéey katam da ko raw waaw moo tax daanaka bëgg laa ko gën a moo gën waaw moo tax tamit mu nekk loo xam ne waaw te tamit am na yeneen bayit yoo xam ne tamit waaw dana ko nuru waaye liñ ci seetluwaat ba tey mooy sëriñ bi dafa bokk ci ay dàkkantalam mooy al abdul xadim maanaam balaa indi xidma gi lu ci bëree bëri day indi ubudiyya gi ci loolu tamit daanaka ci bayit yu bëree bëri waaw day jiital li nga xam ne mooy ubudiyya indi li nga xam ne mooy xidma kon xanaa kon daanaka mën nañoo laaj kon mu wax na fu bëri sa moyte nii xat an bi abdikal xadim ak yooyu yëpp nga xam ne suñu borom ko kii kon abdu ak alxadim bi mu jógee ci tukki bi abdullahi wa xadimu rasulihi la tudd kon lan mooy alxubudiyya abdu mooy lan daal nangu suñu borom nekkub jaamam loolu mooy lan ak ban maqaama la am ok jërëjëf loolu tamit laaj bu am solo la ndax ubudiyya dafa nekk maqaama boo xam ne mu am solo la ba jaami suñ borom yi nga xam ne suñ borom da leen a gën a fonk su leen di woo ci anam googu la leen di wooye ñu fàttali ko ci benn xew-xew lu mel ni al isra wal mi'raj bi koy suñu borom di nettali ci yonent bi alayhi salaam yonent bi am na ay tur yu bëree bëri suñu borom tamit wooye na ko ci alxuraan ñeenti yoon Muhammad waaye bi ñëwee ci xew-xew bu am solo bi nga xam ne julli ci la wàcc ba mu koy woo lan la wax subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla li nuriyahu min ayatina kon dañuy seetlu ni ubudiyya dafa nekk maqaama bu màgg a màgg moo xam ne jaam yi suñ borom gën a fonk daanaka bu leen di tàgg neex ma la am ci yooyu waaw fam jaaroon ñoom na bari laaxa fan bu tamit innahu kaana abdan shakura ci aaya boobu foofu la waskur abdana kon foofu dañuy gis ni ubudiyya daf nekk benn maqaama boo xam ne duñ ko tuddee maqaama sax yam ci waaye dañ naan mooy aslu kulli shay nit ki balaa mën a am benn martaba ci nguurug suñ borom bi faw day nekk abdullah
ubudiyya gi nga xam ne moo sax ci moom ci digganteem ak boromam ubudiyya googu bu ko matalul ba mat sëkk nguur suñ borom ak lu muy réeree daanaka du ci mën a am benn maqaam léegi nag ubudiyya day seetlu ko ci ay xaaj waaye bu ñu ko doon tënk mu ñu ko tënk ci ñaar ubudiyya gi nga xam ne dafa aju ci ixtiyaar ak ubudiyya gi nga xam ne dafa aju ci ijbaar mooy nga tànn suñ borom nga nekk jaamu suñ borom mu neex la bala suñ borom digle nga nekk ca ak nekk gi ngeen nekk jaamu suñu borom neexu la waaye nag da nga ko nekk ijbaar yàlla maanaam dañ ko par force comme xeeti yëf réew yi demee waaye sëriñ bi dañuy gis ni yemul ci nekk jaamu suñu borom def ko waaye dafa wëlbatiku mbooleem nekk jaamu suñu borom la muy aajo mu nekk ca ba àgg fa mu àgg ndax bu ñu fàttali kon bi ñuy ñëw ci àdduna leen moo ñu indi woon wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun ubudiyya dëgg foofu maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu an yut'imuun maanaam li ñu indi woon ci àdduna mooy ubudiyya waaw moo tax yàlla binduñu daa am ñoo xam ne bi ñu ñëwee ci àdduna li taxoon suñu borom bindu leen defuñ ci dara am ñoo xam ne dañ ci góorgóorlu tuuti am ñoo xam ne dañoo dem ba plafonné àgg fa àgguwaay gu mat nga xam ne dañoo bokk ñi suñu borom di kañoo wax naan ñii samay jaam lañ waaw muy mel ni nit ki am koo xam ne dafa bokk ci moom moo xam ne doomam la wala yu demee noonu am ay maqaama yoo xam ne maanaam day dem ba day sagu ci kii nekk ngir nekk doomam diw sama doom la waaw suñ borom nag moom lam yelit wala mu yulat waaye ay jaam la am ci biir jaam yooyu nag day nit ki day toll ci ak baax toll ci nangul suñ borom foo xam ne day dem ba suñ borom di ko kañoo mooy dañ illaa ibaadaka minhumul muxlasin googu sa jaam yooyu waaw ñooñu kon ci la sëñ ba waaw ci la bokk waaw ci ñooñu la bokk kon mu abudee suñ ko comme nu ma ko doon waxee daa nekk xeeti thème bu gudd boo xam ne suñ duggee ci côté tasawuf dañuy gis ni ma maqaam mu yëkkatu ko waaye comme que moom mooy aslu kulli shay dañuy gis ci mbindum sëriñ bi balaa indi xidma day jiital ubudiyya daanaka moom mooy nangoo nekk kub jaamu bi yàlla lépp lu mu dogal mu neex la lépp lu mu defit yow nga gërëm ko comme ni mu ko def ba muy tukkit bañ ko sàkkoo ci moom dane suñ borom moo ma leen gën a xam te mi may gis lu mu dogal ci man rek baax na dañ ko wax naa ko jéem a la fexe noo waxeek moom ki fi ñëw ku bees la boo waxeek moom mën naa fexe ba nga delluwaat daal foofu tamit nangu na fa loolu lay nekk ci loolu lay feeña moo tax daanaka saa yoo ko gisee ci am mbindam rek moom daanaka day jiital li nga xam ne mooy ubudiyya waaye nag fii nii ci béy comme ni ko daanaka xidma tajaliyaat yi mu ci am moo tax daanaka dafa jiital xidma loola indal li nga xam ne kon daal bu ñu ko mënee tënk rek mooy daraja ji gën a kawe ci ab jaamu bi yàlla doon ko mooy nga nekk abdu yonente yu kawe yeeg yu màggee yëpp suñu borom ba mu leen tagg abdu la leen wax sëñ bi nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam sàkku ci yàlla mu ne sëñ bi nekk abdoom moom boo xam ne moom rek lay kii macha allah léegi ginnaaw bi waxee xaadim bu ne abdullahi xadimu rasul la ci kii kon lan mooy xaadim mooy lan ci saxaaba yi ak mooy lan ci gis-gisu sëñ bi moom jamil kon foofu day dugg ci xidma nag buñ ko waxee lu yaatu la waaye xidmatu rasul ñu jël xidma askanalu ci yonent bi salaam aussi tamit loolu lu yaatu la te biñ xoolee njëkk sëriñ bi am na ci ñoo xam ne nekkoon nañ xuddaamu rasul maanaam nekkoon nañ ñoo xam ne dañuy liggéey lu yonent bi salaam ci ñu siiw loolu ci Anas ibnu Malik bokk ci ñi ci gën a siiw moom sax day wax ni liggéeyal naa yonent bi salaam lu tolloog fukki at yoo xam ne musuma uf baatu uf daanaka mën ko doon firee mbas wala jam wala baat waaw lu ñu jublu mooy waxuma la di ma wax lu ma naqari wala di ma dóor waaye baat bu gën a woyof loolu sax musuma ko wax nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ashra sinin fa maa qaala lii uf at waaw waxuma musuma wax ne mooy uf nga xam ne moom kon bokk na ci liggéeytu yonent bi salaam yi gën a siiw moom tamit bokk na ci li mu ko daan liggéeyalee mooy daan ko yóbbul ndox maanaam ñi nga xam ne ñoo yoroon ndox yu naan salaam daan ko teewalal bokk na ci nag noonu tamit ñi nga xam ne tamit ñoo ko daan waajalal ngir muy jàpp bokk na ci waaye ay aajoom yu bare ci loxoom la daan jaar waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daan ànd yu naan salaam waaye tamit bokk na ci ñi ci gën a siiw mooy Ibnu Mas'ud Abdullah Ibnu Mas'ud moom siiwoon na ci moo daan toppatoo socc yu Yonent bi salaam waaye tamit wax nañu sax ay dàllam ak ay lu mel ne ay njëgënaayam ak yu mel noonu moom tamit moo ko daan waajal Bilaal
moom it bokk na ci ñi gën a siiw ci liggéeykat yi Yonent salaam waaw moom ci wàll ñu ngi ko daan liggéeylee daanaka nodd moo ci gën a siiw Zayd ibn Thabit mu siiw mi moom tamit bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal Yonent salaam ci wàllam bind wax yi ci kutaabal wax yi maanaam bari nañ lool ci saxaaba yi waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyalee ci lu xaw a nuru li gën a fees ci liggéey sëriñ bi muy li jëm ci wàllam mbind wala ci wàllam tàgg ak yu demee noonu ku mel ni Xasan ibn Saabit ak ku mel ni Kaaba te sëriñ bi bind wax na ne kawe na leen waaw kon liggéey Yonent salaam bari nañ waaye ñii bokk nañ ci ñii ci gën a fees kon dañuy gis ne Yonent salaam mën nañ ko liggéeylee ci ay anam yu bari bari waaye dafa bokk ci liggéey yi ci gën a tedd liggéeylee ko ci xam-xam ak ci mbind ndax Yonent salaam fépp fu mu àgg alxuraan ak tasaare lislaam moo ko fa àggale ndax mooy mission bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg sëriñ bi nag bi mu ñëwee liggéeyal Yonent salaam yaatu na waaye moom bi mu ci tànnoon mooy liggéeyalee ko ci ay xalimaam ak i daam mi daal di waqlaami li xidmati man waaw mooy dafa tànnoon liggéey Yonent salaam ci ay xalimaam ak ay daam moo tax mu liggéeyal ko ci anam goo xam ne nit mosu koo liggéeyal bët mosu ko gis nopp mosu koo dégg lim bind tagg ko ci Yonent salaam mosuñoo gis ku tagg Yonent salaam boo ko xaw a jege waaye tamit yemul ci loolu tagg suñ borom ak tànk dafa mel ni sax dafa dem ba at mi da ko daan séddale ci ñaar xaaj waaw mel xaaj bi da ciy julli ci Yonent salaam beneen xaaj bi ci des mu ko ciy tàgg ci salaatu sitta bi mata si sitta waaw mu nekk anam goo xam ne daanaka dem na ci ba fam ci àgg moom nit mu soo àgg boobu demee bay bind aras di jaay demee bay bind Yonent salaam dégg kontaan ba mu egg ci wax ni ma liggéeyalee Yonent salaam amul kenn koo xam ni sama liggéey ci Yonent salaam fa mu toll yow sa liggéey toll na fa ginnaaw moo ko sàkk Yonent bi ko sàkk boo tax loolu di ci am wax kon ci noonu ci la ñuy gis ni liggéey Yonent salaam am na ay maratib waaye tamit am na ay anwaa yoo xam ne yu bari la waaye moom ba mu ñëwee dafa xool maratib yooyu bi nga xam ne moo ci gën a kawe gën caa tedd mu daat koy jël ngi muy li nga xam ne mooy xidma ci xidma buñ ko doon wax ci anam gu gàtt day séddale ko ci ñaar xaaj mooy liggéeyal suñu borom akub yonenteem waaye tamit liggéeyal jaami suñu borom yi ndax suñu borom dafa fonk jaama bi te dafa bëgg ku leen liggéey ci jaam yi sëriñ bi nag yëpp la boole woon sëriñ bi ñëwul nekk mbir mu tasawuf boo xam ne dafa dem beru ci ruqam di tàgg suñu borom di ko kañ di waaw moom donc di julli ci Yonent salaam nga xam ne loolu lépp day nekk benn njëriñ loo xam ne laa yataadda maa ngi moom ko sala deful loolu da cee boole jaami suñu borom bi mu jël leen di leen defar di leen tarbiya di leen tarqee wan leen yoon wi ñu war a mën a àgg ca yàlla ak lu ñu war a mën a jëriñoo ci alxuraan macha allah def ay xasida yu bari yoo xam ne day leeral aay yi mel ne alxuraan day mel ne pepp la xasida yi nag da koo ñëw pepp boo ko soqee mën nga cee wàll am ci lu bari loolu daanaka noonu la ko defee ci xidma gi macha allah noonu la ko defee mu nga xam ne daanaka moom ni mu doxalee mbiram da nga naan benn anam gum ci jëloon rek day doy sëkk bu ñëwoon ni ci tagg suñ borom laay am ak ci tagg Yonent salaam ak julli ci moom dañ naan li mu ci jot a def kenn def ko bu ñëwoon ni ci beneen wet gi laay féete muy ci wàllam tarbiya ak islaahul ibaada wal bilaad fexe ba jaam ñi mission bi taxoon ñu ñëw ñu matal ko dañ naan lim génne ci aw nit ak lim yar bañuy raw ay xutbooki awliya daanaka lim ci def kenn def ko ci waaye nag ba mu ñëwee boole ñëpp boole ñaar yooyu yëpp daanaka ci la jaaxal ñëpp mu nekk xidma boo xam ne daanaka musu ko te moo tax mu bu demee naan bu dee ci tagg yi mu ne ba fii ma defee jaawastu Kaaban wa Xasaana bu dee ci xidma gi tamit mu ne raw naa Anas ñoom comme ni nga ko tudde kon daal day mel daa ñëw fekk borom xam-xam yeeg ahlu tasawuf daan jéem a jaar ci dara pour àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nag mu di ci di taalifi téere di jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam gis ko ci biir jullit yi daal koy xemmeem daan na ko yàlla kon maa ngi sàkku kee mu bokk ci ñi may liggéeyal xam nga kuy liggéey ci entreprise boo demee déposé ñu xool la jël la bokkut ak borom entreprise bi ci jëmum daan ne kee moom gis naa ne am na ay qualité nañ ma ko jël mu ñëw nag def ci lu am solo ci ni nga ko waxee léegi beneen laaj bi mooy
daa am ñu jàpp ne xëy na kii liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga koy gis wala boog da ngay nekk ak moom waaye est-ce que liggéeyal nekk xaadimu rasul laaj na espace ak temps maanaam ci jamono bi mu fi nekkee wala ca barab ba mu nekkee wala ndax nit mën na koo doon nii ni sëñ bi waxee lu leer ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéem moom moo ko sàkkul boppam loolu loo leen di wax waaw loolu nag xam nga nit ku nekk daanaka léeg-léeg fa sa àlliwoo toll rek fa ngay waxee te dañuy wax ne daanaka xam-xam bu néew daanaka moo gën a mën a ray sax ci poson ndax daanaka ki xamul dara moom day jàpp ne xamul dara kooku day dem gëstu ji ba pare yu bare bari du ci dugal boppam ki nekk borom xam-xam tamit dana xam ne borom xam-xam la lu muy wax dana ko teg ci àddila bil kitaab wa sunna ki xaw a doy waar nag mooy ki nekk ci diggante bi maanaam mag ñi dañ ko daan nuróole kuy dem ci wanag ci yóbbuwoon ndox mu doy daanaka du seetal boppam ba noppi day gën a taqal boppam daanaka ñu mel ni ñoo xaw a bari ci jamono ji muy la borom waykat bu doon wax rek naan waman dara waqat dara bi an dara fa daaka daarin fas aluhuma dara wa xayru daarin wax wa xayru daari fa daarihi fii daarihi yaa daari mooy waman dara waqat dara bi an dara ku xam ci xam ne xam na fa daaka daarin fas aluhuma dara kooku moo xam comme na nga ko laa ñam xam lam xam wa xayru daarin ku xamut wax wa xayru daari ci xamul ni xamut muy jaaxil mu ràkkab moo gën a bëri waaw ko moom daanaka fa daarihi fii daarihi yaa léeg rek moom am na ay anam yi maslaa moom maanaam ci l'islam yéen a saa salaam daanaka bu ñu xoolee bi mu woote ba mu fi jóge loolu lépp daanaka ñaar fukki at ak ñett la ci fukki at ak ñett fële ñëw fii am fi fukki at ca Medina ci diggante boobu mu liggéey bu am solo ak saxaaba yi waaye ba mu fi jógee ñu ko liggéeyalaat ci tasaara l'islam te mosuñoo gis yéen a saa salaam daanaka mosuñoo dund ak moom daanaka sax ñoo ëpp te yéen doon na leen junj ci aw nit woo xam ne dañ ñëw ci ginnaawam te duñ ko gis ak nañ koy bëggee ak yooyu ak ñoo xam ne sax xëy na junj na leen ca ak seguñ naka noonu bu ñu xoolee ci borom mazahibul arba ñooñu liñ liggéey yéen wax sax ci tasaara am njàngalam ba aqtaar am gox yi continent yëpp daanaka foo ci dem am ci aw nit ñoo xam ñoo leen di topp comme ñun ñi ni ñuy toppee imam Malik am ñuy toppee imam Sall daanaka ñooñu ci gis ñoo xam ci liñ ko liggéeyal moom toon yëmu ci loolu am na ci ñoom ñoo xam ne liggéey na yoon saa salaam ba gis ko jëxëran ba wax ko ci seen i bind kon képp koo xam ne da ngaa jàpp ne ngir nga liggéeyal yonente bi faaw nga gis ko da ngaa xamul lan mooy maanaa liggéeyal yonente bi ndax liggéey dafa am ci ñaar anam mën nga koo liggéey ci loo xam ne ay mbiri maddiyaat la comme ñenn ci saxaaba yi dañ ko daan defalee muy jàpp yu demee noonu waaye mën nga koo liggéeyal ci turaas bi nga xam ne moom la fi bàyyi nga fexe ko àggale foo xam ne kenn àggaloo ko te ñi ñëw ci ginnaaw bi ba liggéeyalu yonent saa salaam ci anam googu lañ jaare waaye nag sëñ bi yàlla da koo may ñaar yëpp yàlla da koo may mu liggéeyal ko ci wàllam xam-xam ci wàllam tagg ci wàllam kañ moo xam ne kenn liggéeyal ko waaye yàlla da koo may mu daan gisante yonent saa salaam jëfën ci njaareem gi nii war na ko si Masamba Kan ni macha allah waaw njaareem bi am na fi moom fukk fan juróom waaw ca dem na sax ba diggante bi ñoom ñaar daa mën naa gën waxoon na rasulun karimun baytana zara ahmad ñëw na waaw kon loolu maa daanaka léeg-léeg boo koy dégg sax day xaw a waaw ca daanaka wax na ci xadis ni maraay fi yàlla waaye képp koo xam ne gis nga ma ci ay nelaw da nga ma gis dëggantaan bu loo xam ne wóote ci firi bi gis dëggantaan moo lan ndax da koy gis ci àdduna wala sax bu alaaxira la koy gis wala waaye loolu daanaka fi muy kii rek fi ñu koy limité mooy ñàkk xam man a suñu borom wallaahi aaya bi ñu waxoon léegi subhaana si asra bi abdihi laylan mina masjidil haram ila masjidil aqsa alladi barakna hawla yéen saa sam ba mu ràññaanee jigéen Makk dem Jérusalem génnee ci côté Palestine ba mu ñëwee yonente yëpp ñëw nañ fa mu jiite leen te boobu yonente yi faatu nañ loolu de exemple bu leer yàlla mi nga xam ne mooy jël yonente yooyu yëpp indi leen mu jiite leen fi yàlla moomu daa mënta jël yonente wallaay xatarlu yàlla yaatal la de xatlu yàlla yaatal waaw lay sa mustaxilan ndax mu nekkoon mustaxil daanaka du amee foofu dëgg la waaye nag day am loo xam ne daanaka tamit daa mat a bàyyi xel am na benn borom xam boo xam ne dafa gisoon ku weddi gis yéen saa salaam mu ne weddi gi mu koy weddi mooy tegtale ni moom gisu ko waaw waaw waaye day am loo xam ne léeg-léeg ñekki àgg
ca Moscou ba gis ko daanaka duñ weddi dara ci muy demee noonu kon daal ci gàttal liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mu fi jigee sax ci lay gën a mën a nekkee jamono jam fii nekkee lan moo war a lool jamono jam fii nekkee wax yu lépp wàccagul kon dafa am ci genn anam goo ko mën a liggéeyee ginnaaw ba fi jigee nag alxuraan sax dajaleeguñ ko boo alxuraan dajaleguñ ko ginnaaw ba fi jigee wax yi lépp wàcc na dajale na alxuraan dajal nañ sunna boo liggéeyee yonent bi salaam ci alxuraan liggéeyal nga ko boo ko liggéeyee ci sunna liggéeyal nga ko boo ko liggéeyal ci jihaad ak tasaare sama liggéeyal tagg ko ba ñëpp xam mooy kan ñëpp xam loolu sa gën a def yàlla nag nee na woon in tansurullaah yansurkum in tansurullaah yansurkum ngeen dimbalee yàlla dimbali leen yàlla nag soxlawul ndimbal ngeen dimbalee yàlla mooy ci dimbale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci tasaare ab wooteem tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu te loolu mënoo koo def te xamoo dara jaam sëñ moom lépp mu alxuraan la li muy def lépp ci alxuraan la ko teg tagg geeg yooyu yëpp mooy nga wekk ko nga sàbbaal ko te loolu lépp moom mooy xasida yeeg yi mbind kon liggéeyal ko mën naa nekk kon xaadimul rasul wala xadimul rasul sax masha Allah wees xaadim sax dem ci xaadim ci diggante boobu tamit kon daal ci loolu xëy na buñ fi sañoon dénkaan rek mooy nit ñi nañuy xam ci ne la ñuy jëlee xam-xam ndax ku fi yoroon xaalis rek bu doon koo dénk kenn da nga xool ku la wóor nga dénk ko kon tamit ki ngay jëlee sa mbiri diine ak loo xam ne sa diggante yàlla na nekk koo xam ne tamit ku la wóor waaye bul topp loo njëkk a gis rek jël rawatina ci internet bi nga xam ne léegi dafa tasaaroo ak ñu lu mat a bàyyi xel daal xam ci ñi ñuy jëlee ci ñun wax dëgg xëy na loolu ñeneen ñoo ci am jafe-jafe waaye ñun murid moom ñun amuñ problème boobu ñun moom lépp lu sëriñ bi wax mu wóor ñu sëriñ bi wax ñun gëm nañ ko ndax du waxantu moom te waxoon na ne damay samay bind ci samay araf moom la ma amin du ma ci dar léegi boo doon xëy na luñ loo xam ne waroon nañu koo laaj xëy na te laajuñ la ko ci boo doon tënk rek résumé thème bi ak bayit yi nuñ ko déggee ak Abdullahi Xadim Rasulihi moom mooy lan dëgg-dëgg bayit bi nag mu ngi mel ne mi ngi ci fulku la nekk diwaan fulku boo fa demee da nga ko fa fekk ni nga ko waxee lëkkale na koog bayit yu bëree yoo xam ne yu mel ni la fekk na ci mbindam moo tax ni mu ci gënoon a bëgg rek mooy lan mooy Abdullahi ak lan mooy Xadimu Rasul masha Allah kon bayit bi moo nekkoon raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu Abdullahi yéen salaam moo sàkk suñu borom ma nekk liggéey katam waaye tam nekk njaam suñu borom nga xam ne ñaari maqaam yëpp dajal na fa maqaama ubudiyya dajal na fa waaye tamit maqaama alxidma moom it dajal na fa li ci mat a baawaat xel tamit mooy ñu njëkk ñi ñoo daan sàkku nekk liggéey yonent salaam waaye moom yonente bi moo sàkku suñu borom ci suñu borom mu nekk ab liggéey katam ñu liggéeywaat ko tamit ne nekk liggéey kat yonent salaam c'est pas tout le monde maanaam nekk loo xam ne waa ñëpp koy waaye dafa nekk mbir mu sacré moo xam ne mbir nit nekk ko sax du caa yonent bi moo koy décider boppam waaye suñu borom subhanahu wa taala moo koy décider boppam moo tax yonent sax mu sàkk ko ci moom bu loolu jàllee tamit ñun ñu war cee jàngee ci ni nan la ñuy mën a def ñu nit ba liggéey yonent sax salaam ci yoonu sëriñ bi ci loolu tamit mooy ni mu demee mooy tënku ci lislaam tënku tamit ci njàngale si lislaam comme ñuy sëriñ bi yaree waaye tamit di fexe di tasaare lislaam suñ kam kàttan waaye tamit ne sëriñ bi daan liggéeyee ci bind xam nañ ne duñ ko mos a dab waaw duñ seen sax posiyam waaye tamit ñu jëm ci góorgóorlu bu baax a baax ci sëriñ bi tamit nañ santé woon ci sàkku xam-xam rawatina murid yi ñu gën cee bàyyi xel ci xam ne liggéey sëriñ bi lépp ci xam-xam ci la tegu moo tax mu àgg fa mu àgg jamono ji nag ni ñuy sooxantelee xam-xam ak tamit ni ñu koy woyofalee ci bëtu murid yi ñu xam ne loolu lépp pexey seetaane la rek moo waral daanaka mooy waral léeg-léeg comme xeeti wax ji ñu ci wax ñuy bëgg a lëndëmal ci la ñu mën a jaar woon ma kaay di laax ne mu jël mi sant murid dina en taxallu mi dafa bokk ci pexey seetaane di soppi murid yi ngir ñu sori xam-xam ndax murid daanaka lim làmboo mu ñu boolee xam-xam daanaka day jéggi day wax waaw tax kon ci loolu ñu ngi ci soññaan ñëpp gën a farwaat ci xam-xam bu baax a baax ay tamit gën a liggéeyal yonent bi ci ni ko sëriñ bi jàngale ci diggante ubudiyya ak xidma ci lépp tamit ñu ngi ci njàngalam sëriñ bi waaye tamit ni sëriñ bi yaroon ci anam googu ci lañ doon doxee ba mu ak si ñu gën ko waggar bu baax a baax xëy na di jégaluwaat bu baax macha allah jërëjëf suñu Cheikhouna Ndiaye am na solo lool te leer mel na ne gën naa leer lool muy nekk jaamu bi yàlla ak nekk liggéeyal ko di yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla moo koy joxe te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkku ci moom ngir mu def ko moom la Cheikh Mountakha rek di wax naan sëñ bi mu jugee yonent bi sallallahu alayhi wasallam
yàlla da koo tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dem ba ci moom ba mu xam ne kii kat mat na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtal ko yàlla mu nekk ci seen diggante ñoom ñaar mu ne nag loolu neexutal lijjanti waaye foofu kon da seen diggante ñoom ñaar kon daal loolu kàddu yi am na solo lool soññee bu mujj bi am na solo muy ni sëñ bi fexee jaamu yàlla liggéeyal ko sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi jaamu ko yàlla ni ko Cheikh Mountakha di waxee buñ demee nag ba ca loola ñu mën a nekk nag ñi sëñ bi di bàkkoo naan wala xaada ahbaban bihim uzhiru nuska danaa am ay soppe yoo xam ne ci ñoom laay wane jaamu yàlla gi yàlla nañu yàlla boole ci loolu waxtaan bi am na solo lool kon kuréel liggéeyal ku tedd gi moo leen doon indil bayit wi ngir ñu gën a xam lan mooy darajay sëñ bi googu nga xam ne àgg na ci muy nekk jaamu bu yàlla bu nangu ak jaamu bu yàlla am waaye nekk ki nga xam ne mooy sax di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàllaa ko sàkku yonent bi ko sàkku ci yàlla yàlla sàkk ko ci yàlla boole leen mu dem ba càgge mu nekk seen diggante ñoom ñaar kon ñu ngi leen jox dig daje insha allah ci yeneen jotaay yi ngir waajale ko gàmmu gi ak dundal ko te yàlla nañ ci dajee ngërëmul seexul xaddim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni bukara